ami site internet info actu buzz li gën a fës ci bopp xabaar nag dañ koy do rek mbir mu doy waar rek moo daal di am ginnaaw nag bi mu dàqee receveur bi nag ab chauffeur tata nag ki nga xamante ne nag moom mooy woy ci turu MB nekkoon ab receveur ci benn bus tata nag dañ ko daal di dàq ba noppi rek daal di koy sàkku ki ko sàkku nag du nekkul kenn rek ki nga xamante ne rek moom mooy ab patron ginnaaw rek bi ñu njortee da ko yóbboon ci ab auberge moom mi nga xamante ne nag moom lañ jàppee présumé violeur bi nag dañ ko daal di arrêté ni ki tey jii rek ci talaata ji daal di koy yóbbu fi nga xamante ne nag ñoom mooy ca police Wakhinane Nimzatt mbir mu nu mel nag ma nga xewee ca département bu Guédiawaye ci ab receveuse boo xamante ne rek ma ngay wuyoo ci turu MB moom lañ daal di violé ba noppi ki ko violé nag nekk patron mbir mi nag mi ngi xew ginnaaw bi receveur yi ay atam nag mi ngi toll ci 2 fukki at ginnaaw bu mu ko dàqee ba noppi rek ci ab discute boo xamante ne rek amoon na seen diggante ñoom ñaar moom chauffeur bus bi nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di MB nag da ko daal di contacter ki nga xamante ne nag moom mooy borom bus bi di wuyoo ci turu AD ngir ñaxtu nag ci dàq bi nga xamante ne rek moom lañ ko dàq ci la kii di AD daal di koy fixer ab rendez-vous moom xale bu jigéen bi nag ci la daal di dem wuyu ji nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca boobu léembër sans mu craindre lenn sans mu ragal ci lenn moom MB nag dafa daal di présenté wu rek ci adresse bi nga xamante ne nag moom lañu ko daal di yebal ci mbir mu nu mel nag ba mu demee ci kanamu enquêteurs yi law ñu daal di xam ne rek moo di ne xamul woon ne nag kooku moom mooy ab patron moom mu ko jox daal ab rendez-vous fi nga xamante ne nag moom mooy ci ab auberge mbir mu nu mel nag ma nga daal di xew ginnaaw ba MB nag waxee li nga xamante ne rek moom la daal di tukkee moom mu fa daal di tukkee maanaam daal patron bi nag da ko daal di violé ba noppi rek daal di koy tëddee mbir mu nu mel nag jamono ji nag mu nekk affaire bu doy waar ginnaaw rek victime boobule ab receveur la woon ci bisam boobu waaye nag ay rongañ rek la ñu gis nag mu daal di fay génne waaye nag bi ñu ko dégloo rek ba noppi rek ak yuuxu yi nga xamante ne rek doon na ko yuuxu ci boobule immeuble ki nga xamante ne nag moom mooy MB bi mu commencé di jooy ba mu yàgg rek transporteur bi ci boppam rek daf ko daal di xëccaat ba ci moom daal di ñëw taf gémmiñam gi ba noppi rek wax ko ne ko nag bu fekkee da ngay jooy rek da koy menacé pour rey ko waaye kii di MB nag la mu daal di xam ne ginnaaw bu mu yuuxoo ba ñenn ci dëkkandoor yi ñëw rek ki nga xamante ne nag moom mooy patron bi da ko daal di xamal rek ne kii di MB coroom la jamono ji nag ki nga xamante ne nag moom mooy victime bi nag dafa daal di rek jàkkaarloo ko yoon ba noppi rek yóbbu mbir mi nag fa mbaxana doone benn ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek daal di woon na koy déposé foofu ca poste bu police Wakhinane Nimzatt ginnaaw interrogation bi nga xamante ne rek def nañ ko nag ci ab procès verbal ki nga xamante ne nag moom mooy patron bi nag dafa weddi mbir mu nu mel ba tëdd ci suuf ci kanamu enquêteur yi waaye certificat médical bi nga xamante ne rek moom la MB daal di joxe dañ ko xoolee ba xoolaat ko rek dañoo xam ne rek kii nag dañ ko doon sàkku mbir mu nu mel nag bu ñu sukkandikoo ci suñu nattangoo yi Seneweb jamono ji nag yóbbu nañ ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca parquet waaye nag enquête bi nag ma ngay wéyandi bu baax ndax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy homme de tenue lieutenant Cissé nag pare nañ rek pour déférer waa ji ni ki tey ci talaata ji ginnaaw rek bi mu sàkkoo ki nga xamante ne rek moom mooy ab receveur am du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi